gis ngeen embouteillage bi ah depuis rond-point Liberté 6 Liberté 5 ou Liberté 6 ba fii ni la mel man je me dis peut-être travaux yi la quoi travaux yu DER bi war a jàll parfois pour ñu Sénégal yi ñibbi day métti am na ñoo xam dañu muy sax fay seen oto pour mën a xaar quoi dëkk baa ngi nii ni la xate am na ñoo xam ne dañuy fay seen oto dañ koy fay pour parce que demuñu dikkuñu dañuy fay seen oto yi pour xaar dëkk bi la xate tey la vendredi ah ñoo ngi ci vendredi tey le 15 avril 2022 xëy na peut-être bu travaux yi pare DER bi embouteillage bi na dañ mais actuellement nii li xew ci dëkk bi jaaduwul fenn xool oto yi fu nekk la ñuy génne ci koñ doy na waar fi mu toll nii man Liberté 6 laa jógee mais dama obligé dox parce que ma doon oto laa dugg egseeg ma fii dama obligé dox ba fii barki borom Tuubaa billaahi non metti na te lii baaxul ci économie réew oui économie si leneen lii baaxul ci économie réew man lu am rek lu ma leen wax jotali naa ko jotali Sénégal rek moo ñor Sénégal rek gis ngeen croisement Castor baa ngi nii egsi naa ci Castor Liberté 6 laa jugee dox ba fii parce que oto maa gën a gaaw croisement Castor baa ngi nii gis nga Castor baa ngi nii gën a mel xool Castor baa ngi gis ngeen doy na waar